dëkk ci dëkk bi jàngee ci dëkk bi employé ay nit ci dëkk bi lii la tribune yéene kaay xëye ak Bougane Gueye Dany naan kon le bon élève du peuple yéene kaay des médias bi daal di xëye tey conférence publique ba nga xam ne moom njiital gëm sa bopp moom la xëye ak askanu Sénégal ni ki démb l'évidence yéene kaay na njiital gëm sa bopp ni ki démb bàyyiwul dara l'info yéene kaay na ma fornay ma takki bantam démb buntu pale nag daal di ko fay taal moom Bougane Gueye Dany critique yéene kaay ne ma Bougane Gueye Dany kay dafa yàqeer nguur gi vox populi ne ma ni ki démb moom Bougane Gueye Dany amul lum leen desalul daal di xam leen ni nag candidat la ci élection présidentielle yi naan leen benn opposition moo am Sénégal gëwuma loolu naku ne ngeen bu dem ca làmb ja askanuk Sénégal tabb ka leen saf ndax nag fii ci réew mi Gueye naan aw ma fi problème ak kenn ku ci nekk ak sa orientation ak fa nga bëgg dem man it damaa topp sama yos te la ma gëm dëgg-dëgg te di ko jëfee mooy saa si tembe fii réew mi toll moom président Macky Sall mënatuñoo jiite l'indépendant yéene kaay ne toj na kaas yi direct news mel ni ku naan man moo yey de kontam yi nga xam ne neewoon na dañu koo débloqué ba nii Bougane ma nga naan kenn laalu ko ba tey dañu koo bloqué Walf Quotidien ne ma moo taxit ni ki démb li nekkoon ci dënnam génnee na ko njiital gëm sa bopp naan la ma leen mën a wax mooy compte des médias yi ba tey dañ koo bloqué 24 heures yéene kaay ne ma ni ki démb moom Bougane Gueye Dany day nee na président Macky Sall mënu fee am ñetteel bi mandat na leer te bés bu ko jéemee Ismaïla Madior Fall ak moom président Macky Sall ci boppam dañu leen war a yóbbu haute cour de justice atte leen ndax nag haute trahison la ñu def askanu Sénégal dañu leen wor turbine ne ma ñëwal ci man ndax ma ngi fay xamle naan bu nu bàyyee président Macky Sall mu daal di yóotu ay adversaire am catastrophe ci boppam dina am ci réew mi le témoin yéene kaay ne dafa mel ni moo nar a am de ndax Aminata Touré ci boppam ña ngi ko nar a xañ nag présidentielle ya l'observateur ne fu nu jëm ak gii nguur goo xam ne saa su nekk nag ma ngay génneel arme ña nga xam ne war nañu janoo ak moom ci xeex yi te lépp na IG la ñuy jox ngànnaay mu xeex leen fàttaliku leen Idrissa Seck fàttaliku leen Khalifa Babacar Sall tey nag Mimi Touré ci boppam boo moytul moom la ñuy fàdd ay tànkam fa yàllaaw ba du egg ci présidentielle ya gaaye naan mbir yu doy waar la mbir yu bon yu salte yoo xam ne ña ngi koy def ay adversaire politique le quotidien ne en tout cas Mimi moom lañ koy jiiñ nee na defu ko tey defu ko ëllëg te nag dafa bëgg ab confrontation publique diggante moom na mu yoree Idrissa Seck na mu yore ak Aminata Tall na mu yore woon tribune yéene kaay ne del sil ci man Bougane na nga naan buñ bàyyee Macky Sall mu tabb ay adversaire am lambaay ñaaw buñ ko bàyyee mu am 3e mandat dina soppi constitution bi doon buur di bu mi dootul jugati ci siis bi ndax coow li mooy moom président Macky Sall dub gentleman amul it élégance politique Bougane naan leen gëm sa bopp def nay preuve am ci langu politique gi xool leen ndax ci élection yi ñu génn bar na ci gox yoo xam ne ba ci Ndakaaru ñoo jël ñetteel bi place ci coowal Sweet Beauty la Bougane naan daj dëpp gaa ngi masuma gis Adji Sarr xawma Adji Sarr masuma déggoo ak moom masuma jox ak moom loxo masuma koo fekk fu mu nekk xawma Adji Sarr te la ma ca naqar lu dong moom moo di ab soxna la ñu jàpp nag di ko tuñal muy ci bii boor di bee boor di ko xas di ko ŋàññ ñu koy jëfandikoo te politique dong moom moo ko waral te Bougane naan leen man am na sëriñ boo xam ne nee na daf ma caa tudd moo ne day dafa zappe ka nga xam ne moo jiitoon ca liste ba te kookee di baayam tribune yéene kaay ne ma bul sori ci coowal Sweet Beauty li ndax nag coow la mooy am na kun ci tuddoon ba tey kenn auditionné wu ko mu di maître Dior Diagne coow li yéene kaayub des médias bi moom moo di ña nekk ci coow lépp auditionné nañ leen ba ci Mamour Diallo ci boppam auditionné nañ ko lan moo tax nag kenn auditionné wul maître Dior Diagne ndax nag dafa taxewul ci mbir mi moo tax kenn woowu ko ban rôle la ci maître Dior Diagne doon joué ba ñu tudd ko ndax nag coow li moo di Dior lañ ko tudd ci coow li bari na lool te kat Dior ma ngay taxaw di leen défier de naan leen masumaa gis Ndeye Khady Ndiaye masumaa gis Sidi Ahmed Mbaye musumaa gis docteur Gaye musumaa gis capitaine Touré terewul ay avocat Ousmane Sonko ña ngay sàkk mu janoog doyen des juges te réquisition ci téléphone ba nga xam ne sàkk woon nañ ko daal dinay wane ni nag Dior xamu leen moo ne day ña nga naan fukki fan ak juróom Dior dalal na ko aji ci këram te loolee Adji Sarr moo ko weddil boppam kanamu doyen des juges ne ko xaw ma Dior tey xaw ma ko ëllëg musuma ko gis coow li mooy réagirul kenn woowu ko te it la ñu saytu ci moom takku ci lan moo ko ci bëgg a taxal laaj daal dinay samp la am ta des daal mooy gaayaa ngeeg suñuy milliards di ko tuñtuñal l'exclusive yéene kaay ne ma coowal juróom-ñeent fukki milliards yeeg ñeenti ubbee kooti na ñu ubbi ab information judiciaire of nag ci boppam di wër Tahirou Sarr enquête ba daal di njort ne ab association de malfaiteurs moo ca nekk libération yéene kaay ne ma ca Bambilor it projet 100 000 logements bu Sicap ba ku ca amoon wayal mbay de ndekete yoo ñeenti milliards bu teg ñaari téeméeri millions ba ñu génnee ca gafak Sicap ba kenn musu koo versé moo tax borom suuf sa nanguwaat na seeni suuf xaalis ba ñu daal di koy séddoo te ba tey ña ko séddoo kenn jàpp leen suuf su aane ma boobu gaa yaa ngay wër ñetteel bi mandat ngir président Macky Sall ay soxna ak APR gaawu gii daañu daje ci seenu biir te Grand Théâtre ngir weñ loxo ne ñu Sall ngaari lam tooro buur géde mu wut ñetteel bi mandat Thérèse Faye Diouf moo leen jiite ñoom soxna yooyee maire bu jare coow la moom moo di naka la ñuy def kàddu président Macky Sall mi ne woon du def lu ëpp ñaari mandat nu ñuy def constitution ba ko aayee Sud Quotidien ne ma loo ci manti dégg démocratie ci boppam
moo deltu ginnaaw ci réewum Sénégal dund gi metti lool waxtu woowu ña ngay caxatee sunu ay moomeel Yewwi Askan Wi ne day dakk de aljuma ji ci kàttanu borom bi daañu yëngal réew mi wan président Macky Sall ne ko moomooñu détenu politique yi nga jàpp nga bàyyi leen l'indépendant yéen kaay ne ma njëkkee ko ci Papa Alé Niang ndax gaawu gii waa ka buntu hôpital principal la ñuy amalee manifester rax ci dolli mbootaayu xeet yi ma ngay sàkku ñu bàyyi ko direct news ne ma bind nag bataaxal de di xam le ni dossier bi dootu ci waxati l'indépendant ne ko terewul Papa Alé ba tey ma nga ca kaso ba lu mu dugal ci demande ñu daal di koy rejeté critique yéen kaay ne ma en tout cas aljuma ji ñu jëm aljuma Karbala lay doon de ndax gaay yi Ousmane Sonko yi nee ñu duñu bàyyi tey duñu bàyyi ëllëg xeex ak gouvernement gi ci boppam la ñu fas yéene ngir ñu xam ne moomuñu Sénégal moom Ousmane Sonko le quotidien ne ma ay étudiant ca Casamance ñu ngi koy tëggal bool Dakar Times ne ma gannaaw étudiant yi Jakarta man yeeg commerçant yi ci boppam fas yéene ñu fipp foofee ca Ziguinchor l'enquête quotidien ne ma xanaa réew mi dafa dëgg liggéeyu jàmbur diggante Alioune Ndoye ak Barthélémy Diaz ma ngay bëx-bëxi las yéene kaay ne ma Alioune Ndoye dee ngay tuumaal Barthélémy Diaz l'info yéene kaay ne ma moom Alioune Ndoye nee na Barthélémy Diaz dafa jël budget ba di ca def la ko saf las mel ni ku naan man booba waa Yewwi Askan Wi taluñu lenn lu dul tuñal ak dal ci kaw régime président Macky Sall bii libération yéene kaay ne ma Ousmane Sonko ma nga naan coow li mooy confrontation suñu digg ak président Macky Sall mënta ñàkk de suñu ko deful daal di sànku faya laaxu Khalifa Babacar Sall naan askanu réewum Sénégal nañu génn wuy suñu ko deful ku ne di nga màtt sa loxo wi cax Cheikh Tidiane Youm naan ñaari nit bu ñuy xeex te kenn képp doole moromam ku àttewul dangaa sot neutre yi laay waxal Tribune Sport moom xëy sampub laaj combat Ama Baldé ak Gris Bordeaux mbaadu dañu ko annulé sunu lamb ne dàq nañ ko de ndax Ama Baldé ci boppam dafa wut certificat médical xam ne dafa am gaañu ci tànk Tribune yéene kaay ne ko balaa ngay daaneel coow la am ca Njande Fall soxna si nga xam ne tëye nañ ko ba tey mi ngi ci garde à vue yéene kaay bi dee média bi ne ma tey ma wax la ci lu dul deñ moom soxna si boppam mës naa lakk kenn ci ñaari xale yi te it dafa doon menacé maam ja leen yoroon wax ji mooy ba nii neewul moo faat waaye enquêteurs yi am nañ yaqin ne moo def ñaawteef gii las yéene kaay ne ma coow laa nga ca Tamba de ndax Fanta Touré mii dafa yekk reer wujjëm ak borom këram di reer borom kër ga xam ne am na luy ñagas ci gémmiñam ndeke yoo Fanta dafa dëbb butéel ba mu mokk def ko ci reer bi coow la mooy soxna sa si boppam ndekete dafa wannoon lor ña ngi ko jëmee boo moyul ca chambre criminelle ya ndax dafa bëggoon faat ñetti bakkan coow la nag moom moo di moom Fanta ci boppam ñaareel la ñu xataraayu ndànk te yendoon jàpp